asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ngir sañ ci béréb ndax dafa am ay bis yu ñu taamu. waaw ci charia de xamuñ bis yuñ taamu ne ci lañu war a def lu baax. bis yëpp baax ngir def lu baax. donte nag am na ay nit yàlla ñuy faral di taamu ci weer yi ak bis yi yoo xam ne ca la ñuy taamu yenn yi waaye ci sharia moom bis yëpp baax ngir def lu baax lu ne wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na alxames ak ajjuma yi nga xam ne sëñ daara yi duñ ko jàngale luy cosaanam. waaw liñ ci wax de mooy ci jamonoy sayyiduna Umar radiyallahu anhu la tàmbulee. lu ko jiitu dañuy wax ne nit ñi ñoo doon jàngal seeni doom ci seen biiri kër ay daara amutoon. jàngal seeni doom yu jigéen yu góor ak seeni rakk mag di jàngal rakkam nu mel noonu daal. waaye bi futuxaat amee nag ba ñu doon ay arab bari gone yi tàmbalee bari ci la Seydina Umar wut ay daara teg fa ay nit ñu jàngale. booba yi dañoo wax ne bis yëpp lañ doon jàng ba bi mu ubbee saam bi ñu bisi nag waa dëkk bi waa Madina gépp génn di ko gasan di ko sargal xale yi bari woon ca loolu. yoo xam ne loolu ngoonuk àllarba la woon mu ànd ak ñoom àllarba ngoonuk àllarba gi alxames ak njël ak bëccëgub àjjuma ji ci la waxee nag ne bis yooyu kon nañ koy noppalu ñaan ñu di ko noppalu. loolu lañ wax ne mooy cosaan li ci la nit ñi tàmbalee di ko dundal nag sunna Sayyidina Umar soosu ba léegi wallahu taala alam. mbokk mi laaj ñi li ñuy tudde avance nga xam ne bu ñuy luyee xëy na dara laaj avance su ay weer laaj atab loolu. waaw loolu de buñ ko sartantee mu dagaan dañuy wax ne ci luyee li ciy cosaan nit ki jariñoo ba noppi war a fay mooy safaanum njaay li ciy cosaan moom mooy njëg gi daal di teew léegi. waaye nag buñ ci sartantee mu jëm dig mu mën a nekk naka noonu luyaas it li ciy cosaan mooy fay gi mujj. waaye aji luye ji sëñ na laa charte ne da nga may fay léegi wala da nga may fay nangami weer yu jiitu wala da nga may fay at bu yenti juboo mu fay la nga fay ko door a tàmbale jariñu. su ko defee nag bu pas-pas bi yàqoo ci diggante bi ngir lu gaar la nga jot a jariñoo lu tolloo lu ngay fay. masalan ku luye woon at dëkk ci juróom benn weer ngant am ba luyees ba dañ at ak juróom benn weer la borom kër gay jël la ci mu delloo ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ay yéeréem amoon sobe nee na ginnaaw bi mu sangu wala mu jàpp loxo ba tooy laal foofa ndax day tax loxo ba tax sobe. waaw bu fa sobe sa defee de di tooy nga xam ne saa bu ko loxo bi laalee mën caa jeexital. waaye sobe ñaare bu woowee atte baa fay des ñaare waaye jëmmu ja mën naa dem. fekkee jëmmu ja dem na atte ba des fa nag atte moom du tuxu moom fii ak fóotuñ ko du laab waaye sobe soosa mënta tuxu di wàll keneen di wàll beneen barab. waaye su fekkee jëmmi sobe sànq fa nag te bu ci ndox ma laalee tooyaay ba jeq ko ba mu yënguwaat tuxu feneen su boobaa nag fu mu laal foofu sobe la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bokk ci mbootaay goo xam ne ña ko seq ku ca amu xew ñu dajale ku ne joxe nangam ñu dimbuleeku ko muy laaj ndax loolu dagan na. waaw buñ ci jublu dimbulante te leeral lépp la ci aju bokk na la ci aju ñu wax ban xeetu xew war naa leer ban xeetu xew la ndax yi xew ci nit ki day bari. ñu leeral it kenn ku ne ñaata ngay dimbulee ak it ndimbal loolu ndax ab bor la wala du bor daa war a leer. ngi jàppee ndimbal loo xam ne ki ko joxe daal da koy joxe ngir yàlla ñoom daal dañuy bokk wala ñu ay dëkkandoo wala ñu bokk di liggéey ba tax ñu gis ne baax nañ jàppalante ñu ne kon ku ci am xew jar ñu dimbale la ñu tudd xewoo wax ne ku ne na la jox nangam te mu doon lu ñu man te ki ko joxe di ko joxe ngir yàlla nga xam ne moom bu xewle wutit du jàpp ne kenn amel na ko dara su boobaa dara nekku ci buntu dimbalante lay dugg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bayit wi sëriñ bi wax ci mujjug aljawharun nafis manzumatan lil xusni tasbil qalba faiqatan urjuzatan ni abba
muy laaj ibnu abba moomu kan la waaye kooku de muhammad ibnu ubba la xëy na abba la ñuy bind léeg-léeg waaye ubba la moom muhammad ibnu ubba la tudd ab naaru gànnaar la wala boog cosaanam Algérie la ci diggante bi daal dëkk fi ñoo Adrar dafa am téere bu mu taalifoon tudde ko al Abqari nga xam ne baabu sahwi ci Laxdari yu la ca way muxtasaru Laxdari yi baabu sahwi la way urjuusa boobee rek xasida ko yi nga xam ne ci Baxru Rajas la moom la sëriñ bi junj foofu ne téere bi moo kawe urjuusa bi nga xam ne ibnu ubba defoon na ko ndax ibnu ubba mi ngi ko yemale rek ci baabu sahwi bunt bi nga xam ne ci jamono loolu la aju te mooy bunt bi mujj ci muxtasar Laxdari yi te moom sëriñ bi téere bi lépp la way moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa ñëw julli gee ba noppi door a fàttaliku ne julleegu timis muy laaj loolu luy att bi na julli timis bu noppee ba mu waat gee ji bu fekkee ne waxtoom jeexut bu fekkee fajar jotul daal day julli timis ba mu waat gee bu ko fàttee ba fajar jot nag day fay timis waaye du jar muy ba mu waat gee ji bu ba wallahu taala alam mbokk mi laaj ku takkoon ab chrétien bu faatoo ndax sañ naa dem ci rob ba waaye jëmmi dem ci rob ba de xëy na de suu ko tere waaye nag du ko ñaanal du bokk ci lañ koy defal bu fekkee dañ koy suulee nañuy baaxoo suule ci seen diine ñoom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax am na ci sharia at yoo xam ne bu fa góor ak yee takk soxna da koy war takk soxna de ku ko mat lañ ko sant te man te attan ko yéen koy sax daa waxoon ndaw ñi ne leen ku ci man yor soxna li ñu war a yore soxna nga yor ko te ba nga denc soxna ku ko mënul na nga bari looy wor man istataa minkumul baata kon day mel ne mbir du aju ci ay at waaye mi ngi aju ci nit ci àgg foo xam ne daal aajo woo na ko te mën na ko yor kooku dañ ko sant mu takk soxna wallahu taala alam mbokk mi laaj fuddan lan mooy atteem ci góor ak ci jigéen fuddan bu dee ci jigéen ab taar la yi ñu fene taaroo ci la bokk bu dee góor da koy def ngir faju nag ndax dana faj ab sedd bu baax lu dagan la waaye bu ci jubee taaru nag moom daganut ndax nur lu jigéen ñi la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa wér di xel ba faatu ndax danañ ko miraas ak ndax danañ ko dafa la ñu defal jullit waaw bu fekkee ba ko loolay dab da ci jullit la nekkoon ab jullit lañ koy jàpp bu faatoo lépp lu ñuy defal ab jullit danañ ko defal bu fi bàyyee alal it dañ koy miraas ni ko lislaam santaane wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax ku doon sàcc ñu dóor ko ba rey ko dañ koy jàppe ku shahid bu fekkee ne xëy na lam sàcc jërutoon ñu cee dagg loxoom waaw sàcc ci boppamu daganut ci genn anam nag rey ab sàcc nag jaaduwut nit ki wut sa jubloo rey ab sàcc ndax ab atteem du rey ko ñaareel ba it nag du nit ñi ñooy atteel seen bopp ñoom ñooy fajal seen bopp dañ ko war a jàpp yóbbu ko ci yoon ñu atte la ci yoon santaane waaye nag bu sàcc yi doon song nit kër yi jëflanteeg moom di aar alalam ba sàcc ba rey ko kañ rey moom shahid la waaye bu fekkee nag ne sàcc bi lañ rey it ay saabi ta waxoon ne sawar la jëm da doon tooñ bu faatu ci bu yàlla jégalu kon sawar la jëm wallahu taala alam mbokk mi laaj xadis bi wax ne kuy fo ci li ñuy wax nar bachir mi ngi mel ne kuy sóob cuub loxoom ci yàpp mbaam xoo ak deretam muy laaj maanaam xadis bi ak ndax lido ci loolu la bokk waaw xadis bi day wax araamal li ñuy wax nar bachir mooy li ñuy wax nard xeetu fola yoo xam ne ay xeetu dam yi soriwu ko daal lido yi mel noonu yëpp ci la dugg day wane ne kon dafa xaraam ci ab jullit mu di ko def bu dee ci mosab Maalik moom dafa xaraam nard ak chatran bi yëpp dañoo xaraam kon ay xeet lañ doonte dañ koy def ci lu dul carte nga xam ne àndut ak carte nañ koy def di ko folee nii rek ci mosab Maalik daganut ab jullit di ko def wallahu taala alam
mbokk mi laaj nee na ndax tudd doom nit mën naa nekk mënees na ko def téléphone nga xam ne kilifa gi ko def day nekk fii ci Sénégal waaye que ñi tudd mu nekk bitim réew. waaw tudd de daa jarul loolu moom ndax gone gi ñuy tudd moom dañuy taamu nodd ca na ba li xam ci loolu nag képp ku mën a nodd wala nga mën a li xam rek mën nga ko muy bàyyi bi ko jur wala yaayam wala keneen ku fa nekk rek te man ko mën nañ ko def loolu moo gën a jàpp ni di ko jaara ci ay téléphone yu demee noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy wax takku suuf bu ko nit defee ba farwaa ji faatu ci la njaboot genn ji xam ne kii amoon na beneen soxna ndax su boobaa doom yooyu danañ doon. waaw takku suuf moom daganut su ko yoon yégee dañ koy tas su yàggut lool la ba njaboot am ci waaye nag doom yu judd moom dañ leen yéegal ci seen bàyyi kon doom yooyu dañuy doon waaye jar nañu bàyyi xel takku suuf nag du caagee ne nit dem ci barab takk soxna ñëw na ci yàlla takku suuf wala ko tudd ñu juboo ci ki ko doon maye ak seere yëpp ñu déggoo ci ne nañ ko nëbbu diw wala nañ ko nëbbu ñenn saa buñ amee ku ne nañ ko nëbbu rek te juboo ci nga xam ne ña ko doon seere ña ko doon fas ñoo cee déggoo su boobaa takku suuf la waaye bu demoon nag ci barab bu kenn xamewut ànd ak xaritam ñu may ko soxna waaye waxuñ fenn ne nañ ko nëbbu moo ñëw ne cell loolu du tudd takku suuf gi lislaam di tere waaye gi lislaam di tere moom mooy déggoo da cay am seere ya ko seere woon ngir sëy ba wér ak mën a wéy ak ña ko doon fas ñu juboo ci ne buñ ko wax ak kuñ ko mën a nëbbu nag amee kenn nit kuñ ko nëbbu rek takku suuf la kooku nag saa bu ko yoon yégee te